السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعينا الكرام، أهلا بكم من جديد في درس جديد. معكم أخوكم جومبا جاو من قناة Apprendre des langues en wolof. ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar sama mbokk yéen ñi topp ci YouTube bi ci seen chaîne bi di Apprendre des langues en wolof di leen de la baax a baax ci seen beneen bindu arab ngeen ci ànd ak seen mbokk Gumba Jaw. bindu tey bi ñu ngi ko tuddee al arabiyatu linnaatiqiina bil wolofiyya, arab ngir sa wolof yi wala arab ngir ñi dégg wolof. bala ñoo commencé incha allah di wax rek incha allah téere boo ñu bindoon tamit kazalik képp koo xam ne soxla na ko, téere bi nekk ci ñetti langue, kii bëgg a jàng arab wala bëgg a jàng français wala bëgg a jàng anglais, ku nekk mën nañ cee gis sa bopp. moo ngi noonu, téere bi disponible na ci gox yu bari ci Sénégal. mi ngi toll ci 78 pages te arab bi yoon des ko maas. donc képp koo xam ne bëgg nga ci mën nga woote benn ci numéro yii nii. prix bi njëg gi mi ngi doon 3000 francs, juróom benn téeméer. yéen ñi nekkee Touba numéro yi mi ngi noonu Dakar, Louga, Koki, Ndar, Saint-Louis yu ni mel. bu ko defee kon incha allah rabbi boo jokkoo benn ci numéro yooyu dañu fexe ba nga jot ci téere bi ngi noonu tudd more than 1000 words in expression English, Arabic, English, French, Arabic. mu ne plus de 1000 mots et expression yoo xam si anglais la, français, arabe. أكثر من 1000 كلمة وعبارة إنجليزية وفرنسية وعربية. طبعا ثانية la boo xam si dañ ko corriger gën ko corriger, waaye maas arabe bi ñi nga xam si xëy na bindum arabe buñ ko maasul leen andi ay jafe-jafe. donc ku nekk mën na ci gis sa bopp ci téere boobu. téere bi nag nu saxi wala copie limité na lool, ku ci bëgg mën nga gaaw bala moo jeex. hayya li nabda. kam bintan laka. kam bintan laka. kam bintan lak, ñaata doom yu jigéen nga am. ñaata doom yu jigéen nga am. al bint mooy doom ju jigéen. bu doon doom ju góor mën nga ne kam waladan wala kam ibnan lak. kam bintan lak. hal nimta jayidan, wala bu dee nga wax jigéen la nga ne hal nimti. hal nimta jayidan. hal nimta jayida, mbaa nelaw nga bu baax. mbaa nelaw nga bu baax. hal nimta jayidan. kam saatan taamalu. kam saatan taamal. kam saatan taamal, ñaata waxtu ngay liggéey. ñaata waxtu ngay liggéey. kam saatan taamal. hal tashrabu al qahwata. hal tashrabu al qahwa. hal tashrabu al qahwa. hal tashrabu al qahwa, ndax dinga naan kafe. ndax dinga naan kafe. al qahwa mooy kafe. hal tashrabu al qahwa, bu doon jigéen da nga naan hal tashrabina. hal tashrabina al qahwa ya Fatima. hal tashrabu al qahwa, ndax dinga naan kafe. waa kazalika tamit ñi nga xam seen kazalika dañoo bëgg a jàng anglais ci wolof wala jaar la ko ci làkk wolof, dañu faral di joxe ay cours privé ci WhatsApp bi ci ay groupe si yoo xam si dañ koy faral di joxe li nga xam ne mooy jàng anglais jaarale ko ci wolof. ku ne xam ne jàng jaaral ko sa làkk bi nga nàmp ci lay gën a gaawee. boo defee cours yi ni mu tëddee incha allah mooy que ni inscription bi ki dugg 2000 la, ñeenti téeméer weeru dee ñeenti téeméer, kon loolu yomb na. ku ci bëgg bokk mën nga ñu jokk ci 33 bii nii, yaakaar naa fii lay gën a leere. donc 0033 758 40 87 55 nga jokk ñu ci WhatsApp bi. daañu la yónnee charte yi naka lay tëddee ak naka ngay def ba bokk ci. am na groupe bees bu ñu tëji, njàng mi soreegul, kon gaaw leen bala ñoo baare. alright. hayya. ana mustaajilun. ana mustaajil. ana mustaajil, dama yàkkamti. dama yàkkamti. mustaajil mooy ku yàkkamti, pressé. I'm in a hurry. ana mustaajil. istami' ilayhi jayidan. istami' ilayhi jayidan. istami' ilayhi jayidan, déglu ko bu baax. déglu ko bu baax. istami' ilayhi jayidan. allahu a'lam, comme ni nga faral di déggee yàlla xam, yàlla rek a xam. allahu a'lam. allahu
a'lamu allahu a'lam yàlla rekk xam yàlla xam huwa yastaximmu maanaam masala ñu ne mu ana moodu nga ne huwa yastaxim dafay sangu dafay raggu right donc bu doon jigéen gi naan hiya tastaximmu Fatima tastaximmu Fatima yastaximmu moodu yastaximmu fàllu donc huwa yastaximmu dafay sangu man nga ne rek yastaximmu ba tey damiru bu la neex man nga ca bañu dugal yastaxim huwa yastaxim dafay sangu maada taf'alu al'aana maada taf'alu al'aan lan ngay def nii lan ngay def léegi nii looy def nii fi jamono ji wax lan ngay def maada taf'alu al'aan bu doon jigéen da nga maada taf'alina al'aan maada taf'alu al'aan lan ngay def léegi nii lan ngay def nii اوكي شكرا لكم على المتابعة يا أحباء وأصدقائي الكرام لا تنسوا الاشتراك مع السلامة دمتم في رعاية الله